asrul xadis. loolu mooy misaal ñaareel bi. ñu dikk ci misaalub ñetteel bi. ñu ñëw ci misaalub ñetteel bi. ñu ñëw ci point bi ñu doon développé léegi. ci misaalub ñaareel bi nag dañ ko doon tënk di la wan fu ci nekk anaasir yi ngay soxla naka nga koy indee comme forme bi. nekkul ne nag niñ ko indee force noonu nga koy indee mais comme forme yooyu nga koy indee mooy li ci ëpp solo mooy anaasir bi nga soxla foofu ñëw waaye nag jumla bi ni nga koy tëggee loolu moom kenn ku ci nekk ak sa waxin. ñu ñëw ci muxaddima bi bu ñu seetloo muxaddima bi gis nañ ne bi ñuy commencé faqra bi ci bindum njëkk bi dañoo bàyyi espace bi ñu demee ba ci ñaareel bind bi war a continuer fi maanaam bind yi war a tàmbale lañ ko commencé daal di continuer kon lii dafay tegtale ne yaa ngi commencé faqra bu bees looloo tax ngay bàyyi espace bu dee ci muxaddima bi noonu ci ard bi noonu ci xaatima bi noonu. تعد خدية الفرق الإسلامية من الخدايا المحورية في الدراسات الإسلامية لما لها من أثر وباس في تشكيل العقيدة الإسلامية وفهم المسلم لدينه فهما صحيحا. يعني wax maanaam xadiyat firqa al islamiya importance bi mu am waaye tamit jeexital gi nga xam ne moom lay am ci nit ki pas-pas bi muy am ci diine ak it dégg-dégg bi muy am ci diine moo xam bu wér wala bu wérut waaye li ci ëpp solo li ñu ëppal solo fii mooy nit ki man ci ràññeekat ba am ci lan fahman saxiixan li diine yi. وقد عرف تاريخ الأمة الإسلام بعد عصر النبوة ظهور اتجاهات متعددة في الاعتقاد والفكر نتيجة اختلاف الناس في تفسير النصوص الشرعي وتعاملهم مع المستجدات الفكرية والسياسية. وينتمي هذا الموضوع إلى مجال العقيدة الإسلامية لأنه يتناول مثل الإيمان والمساجد التلقي ومنهج الفهم الصحيح للدين. bu ñu xoolee liñ doon wax mooy lan moo indi firaq yi ndax ci jamono yenn saa sallam lii amutoon mooy kuréel yi lan moo tax problème bu amee dañuy dem ci yonent bi mu réglé ko ku am gis-gis wax la xalaat ngay dem laaj ko mu wax la lii nga war a wax lii nga war a jàpp lii mooy lii dëgg nga xam lii dëgg ak leneen. ginnaaw bi fi yonent bi jëlee nag diine ji gën a yaatu dem ci ay dëkk yoo xam ne yeneeni pas-pas moo fi nekkoon yeneeni nit ñoo xam ne dañoo amoon yeneeni pas-pas dugg ci diine ji kon su boobaa dafay am question yu bees yu génn yoo xam ne xamuñ ko woon te li koy wutale mooy bii question yii pour tontu ko da ngay dem ci alxuraan ak sunna ngir man caa balluloo luy tontu question yooyu waaye mënutoo dem ci yonent bi ndax nekku fi ngir laaj ko naka la ak nan la. maadaama nag ci alxuraan ak sunna lañ koy balluloo te ñi koy balluloo doonuñ ñoo xam ne alxuraan ak sunna ci ñoom la wàcc waaye ñoom dañ koo dégg wala njàng ko kon ci ñoom dana ci am ay dégg-dégg yu wuute ci seen biir loolu bokk ci li tax firaq islaam yi daal di judd. ñenn ñi nag dëgg rek la ñuy wër ak doonte dañuy wuteeg seen morom ñenn ñi nag seen nafsu lañ topp di xool li dëppoog seen bakkan ñu di ko wax. dégg nga kon watabadat ahamiyat hada al mawdu fi kawnihi yusaa'idu al muslim ala ma'rifati al manhaj al salim alladi yahfaz lahu aqidatahu min al inhiraf. mooy mawdu bi dafa bokk ci mawdu yi nga xam ne dafay jàppale nit ki mu mën a xam lan la war a gëm lan la war a jàpp mu mën koo muccal ci gëm lu mu war a gëm jàpp lu mu war a jàpp mën a protéger pas-pasam. dégg nga wa yuqiihi al wuquu' fi al bidaa wal ahwaa da koy musal ci muy tàbbi ci bidaa ak bakkan topp na su bakkan. wa min huna yasuru tasaa'ul xawla maahiyati al-firaqati al-islamiyya wa asbaab zuhuuriha wa xaqiiqati firaqati ahli sunna wal jamaa min xaysu nash'atiha wa tasmiyatiha wa mabaadi'iha wa aham al-firaq al-muntasiba ilayha wa mawaaqifiha fi qadaaya at-tawxiid. fii nii iskaaliya bi taarixul iskaaliya bi dañ koo def sous forme de point yu njëkk yi dañ ko def sous forme de question ay question la woon yii nag ay point la. mooy dañoo def maahiyatul firaqul islami asbaabu zuhuriha xaqiiqatu firqati ahlu sunna wal jamaa min haysu nasatiha wa tasmiyatiha wa mabaadiha wa ahamul firaq al muntasib ilayha mawaqifiha min qadaaya at tawxid. kon yi ay point la ñuy teg moom nañ ko def ay question ñu daal dikk nag ci développement bi ci arab bi gis nga ci faqara bu njëkk bi dañoo bàyyi espace
pour wane ne ñu ngi duggaat ci beneen faqra ard bi dégg nga yaqsudu wala yuqsadu bil firaq al islami tilka al jamaat aw al ittijahat allati ixtalafat fi fahmi baadi masail al aqida al islamiyya kon loolu la ñuy wax firaq islami yi nga xam ne ñoom dañoo am ak wuute ci masail al aqida al islamiyya lan moo waraloon natijate tabayin manahij al istidlal aw taqdim al aql ala naql mooy ni ñuy tegtaloo ci alxuraan ak sunna dañ cee wute ñii dañoo jiital aql ñii jiital naql mooy ñii dañoo jiital alxuraan ak sunna texte yi ñii jiital xel ci texte yi waaye tamit taassur wala taassur bil waaqi asiyaasi wal fikri loolu it bokk na ci mooy environnement yi nga xam ne ci lañ doon dund ci côté siyaasi ak fikri yi walam yakun hada al ixtilaaf mawjudan fi ahdi nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuute googu amutoon xaysu kaana al muslimuuna yarji'uuna ilayhi fi kulli maa yu'aridu lahum mooy liñ doon wax léegi dañ doon dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne da leen di jaaxal loolu tax bu dara daan leen gaar ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax leen taxawaay biñ ci waral kama stamara hada sifa al aqil fi ahdi al xulafaa ar-raashidin loolu woy ba ci jamono xulafaa ar-raashidin xaysu kaana al i'tisaam bil kitaab wa sunna huwa al asaasu al jaami' li ummat kama qaala taala wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu waaye nag xayra anna zuhur fitna ba'da maqtali xalifa Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu wa ma taba'a dhalika min siraa'at siyaasiyya ginnaaw bi ñu rey Usmaan ibn Affan ay li ci topp ci siraa'at siyaasiyya wuute ci siyaasiyya wa tisaaw dawlatu al islamiyya dawla islamiyya commencé di yaat nag mooy li ñu waxoon léegi duxulu aqwaamun jadid fi l-islam adda ila buruuz tasaawulat fikri wa aqdi jadid wa qad istaxala ba'du n-naas haadhihi al-awdaa' fa bada'a fi ta'wiil an-nusuus ash-shar'iyya bi ghayri dawaabit wa taqdiimu ar-ra'yi wal aqli ala al-wahyi fa zaharat firaq muta'addida ixtalafat fi ma baynaha fi qadaaya al-iimaan wal qadar wa sifaatullahi ta'aala wa ghayriha min al-masaa'il al-aqdiyya léegi nag ginnaaw bi nga xam ne fitna bi am na ñu lay Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ak li ci xew ci côté wuute ci côté politique ak islam commencé yaa dugg ci réew yoo xam ne yeneen i pas-pas lañ amoon nit ñoo xam ne yeneen i gëm-gëm lañ amoon yooyu nag indi ay question yu bees yoo xam ne niñ koy tontoo dafay wuute selon ci borom xam-xam yi loolu indi ay wuute ci masala yu ci mel ne aju ci gëm ci dogal ak ci sifaatullahi taala ak yeneen yu dul yooyu ci masail al aqida yow fi xadmi hada al ixtilaaf zalla manhaj ahlu sunna wal jamaa qaa'iman laa bi wasfihi firqatun mustahida bal bi'tibaarihi imtidaad al haqqi al islaami alladi jaa bihi annabi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag ñu gis ne ahlu sunna wal jamaa bokk nañ ci ñi nga xam ne wala bokk ci kuréel yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo tënku ci li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon fa ahlu sunna wal jamaa hum alladina tamassaku bil quran wa sunna annabawiyya wa fahimu ala ma kaana alayhi as-sahabatu radiyallahu anhum wa taabi'una lahum bi ihsan wa qad jaa tasmiyatuhum ta'biran an hadha al-manhaj wa hum ahlu sunna littibaa'ihim sunnat an-nabi wa hum al-jamaa li hirsihim ala al-ijtimaa' ala al-haqq wa nabzi al-firaq wal inqisaam lan moo tax ñu naan ahlu sunna wal jamaa ndax ñooy ñi nga xam ne ñoo jàppandi ci li nga xam ne moom la fi yonent bàyyi woon waaye ñooy ñi nga xam ne kat ñooy ñi booloo di dëggal wax yàlla jooju wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu nga xam ne lépp luy waral ak wuute ci diine ñoom ñuy dàqonte ak loolu wa qad dalla ala fadli hada al manhaj qawlu nabi alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa ar-raashidin al-mahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawaajis yonent bi sallam dafa wax ne ngeen topp sama sunna ak sunna xulafaa ar-raashidin mooy ñi nga xam ne ñoo koy wuute ginnaawam loolu dafay tegtale wala boog dalil la ci ne ahlu sunna wal jamaa bokk nañ ci kuréel yi nga xam ne ñoo jàpp ci li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon kama dalla xadiisu iftiraaxul umma ala anna najaat takunu liman kaana ala ma kaana alayhi nabi mooy xadis bi nga xam ne dafay wax ci iftiraaxul umma dafay tegtale ne kat ñi nga xam ne ñoo mucc ci kuréel yooyu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci li yonent bi nekkoon wa sahaabihi wa humul wasfu alladi yantabiqu ala ahli sunna wal jamaa te melokaan yi nga xam ne moom la ci yonent wax kat ci ahlu sunna wal jamaa lañ ko gis wa taqumu aqidat ahlu sunna wal jamaa ala mabadi rasiqa min abdati ihtimaadul quran wa sunna masdarani asasiyan li talaqi wa fahmi nusus wa faq wifqa manhaji as-salaf as-salih ma taqdim an-naql ala al-aql inda at-ta'arud duna ilgha'i dawr al-aql bal isticmalu isticmalan mundabita
loolu mooy lan mooy dañoo jàpp ci alxuraan jiital alxuraan teg ci sunna waaye alxuraan ak sunna doon ñaari masdar yi nga xam ne ñooy associé ci li nga xam ne mooy suñuy gis dégg-dégg wala suñuy gëm-gëm ci diine yemuñ ci loolu waaye tamit dañ koo teg ci ni nga xamee ne moom la ko salafu saalix déggee woon kon ñoom lan lañu def dañoo taqdimu naql ala naql mooy dañoo jiital texte yi ci xel waaye nag nekkul ne dañoo dàq xel ba duñ ko jëfandikoo déedéet danañ ko jëfandikoo waaye nag duñ ko teg ci kaw nas yi duñu jël xel di ko teg ci kaw alxuraan wala di ko teg ci kaw sunna alxuraan la ñuy jiital teg ci sunna soog di indi nag dawru xel mooy róolub xel bal isticmaalu isticmaalan mundabita kama yaltazim hada al manhaj bil wasatiyya wal i'tidal looloo tax kat ñoom ñu nekk ci digg doomu gi mooy ëppaluñ yéesaluñ fa yarfudul xulu wa takfir moo tax dañuy dàq al xulu mooy ëppal ci mbir wa takfir ak di wax ne diw yéefar la ci lu dul nga teg ko ci lu la lislaam may wa yaqif mawqifan mutawazinan bayna al ifrat wa tafrit kon duñu ëppal duñu yeesal wa fi ma yataallaqu bi masail tawxid yatamayazu mawqif ahlu sunna wal jamaa bil wuduh wa shumul bu fekkee ci masail yi nga xam dafa aju ci tawxid ahlu sunna wal jamaa ñoom dañu cee boole yu baree bare is yaqsimuna tawxid ila tawxid rububiyya wa tawxid uluhiyya wa tawxid al asma wa sifat wa yaquluna bi anna allah taala huwa al xaaliq al mudabbir waxdahu mooy ki nga xam moo bind te mooy soppax li ci lim bind moom rek amu ci kenn koo xam ne am na ci benn wa yufarriduunahu bil ibaadaat duuna siwaa mooy ki nga xam ne moom rek lañu war a jaam waruñu jaam ku dul moom kama yasbituuna maa asbatahu llahu li nafsihi min al asmaa wa sifaat al waarida fi al quraan wa sunna min gayri tashbih wala tamsil li nga xam ne moom la yàlla wax ci alxuraan saxalal ko boppam ci ay melo dañ ko koy saxalal ci lu dul ñu koy nuróoleeg dara wala ñu koy melolal dara wala taatil wala tawil faati li qawli taala laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basiir looloo tax duñ ci ëppal duñ ci yeesal nim ko waxale boppam noonu lañ ko koy waxale na yàlla moo ne laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basiir kon duñ ko nuróoleeg dara ci am mbindeef وقد انتسب إلى هذا المنهج عبر التاريخ عدد من المدارس العقيدة المعروف مثل أهل الحديث والسلف الصالح والأشاعرة والماتريدية وفي مدارس اتفقت في أصول التوحيد والعقيدة واختلفت في بعض طرائق الاستدلال لكنها جميعا دافعا عن عقيدة الإسلام الصحيحة في مواجهة الفرق المنحرفة kuréel yi nga xam ne kat ñoom lañu ahlu sunna wal jamaa am nañ ay wuute waaye wuute yi ajuwul ci aqida ñuy wuute woo ci turuqul istidlaal waaye nag jëmmi aqida bi moom wuute wuñ ci te ñoom ñëpp seen hadaf seen objectif mooy lan sàmm pas-pas sunu pas-pas ci diine ba nga xam ne ak yàqu-yàqu du ci am bokk na ci ñooñu ñuy wax ahlul xadis wala ñuy wax salafu saalix wala al ashaira wala al maturidiya ñoo ci gën a fes kon loolu mooy enrad bi nga dikk ci xaatima ne wa fil xitaam yattadixu anna al firaq al islaami zaharat natijat awaamil taarixi wa fikri mutaaddida lan moo tax firaq islaami yi kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci islaam feeñ bari lan moo ko waral bokk na ci loolu awaamil taarixiya dafay am ay asbaab yoo xam ne dafay juddoo ci taarix mutaaddida kaan abratu al ixtilaaf fi fahmi nusus wal fitna asiyaasiya bokk na ci di ci gën a fes mooy wuute gi nga xam ne wuute nañ ko ci ni ñuy déggee alxuraan ak sunna waaye fitna ji nga xamoon ne amoon na ci côté politique bi kama yatabayyanu anna ahlu sunna wal jamaa yumassiluuna manhaj al asil alladi xaafada ala diqaa al aqidat al islamiyya loolu nag fesal ahlu sunna wal jamaa bokk na ci ñi nga xam ne pas-pas bu sell bi nga xam ne moom dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale bàyyi ko fi ñooñu ñu ko ci gën a sàmm وتميز بالتمسك بالكتاب والسنة والاعتدال في فهم والموقف خاصة في قضايا التوحيد ñu jàpp ci alxuraan ak sunna doon ñoo xam ne ñu dig doomu lañ ñu maandu lañ ci li nga xam ne moom lañuy déggee texte yi ak mawqif yi ñu ci am xaasatan nag ci yi nga xam ne dafa aj ci wàllum tawxid wa yastaxlat min dalik anna al iltizaam bi manhaj ahli sunna wal jamaa yaaddu damanan li waxdati al umma wa salaamati aqidatiha loolu moo tax manhaj ahlu sunna wal jamaa bokk ci kuréel yi nga xam ne kat ñooy ñi nga xam ne ñoo mën a amal lan wahdatul umma wa salaamati aqidatiha
maanaam xeetu yoon sallam mën a nekk benn waaye tamit seen pas-pas mën a mucc mimma yaftahu majaal at-tafkiir fi dawri at-ta'liim ash-shar'i wal ulamaa fi tarsiikh haadha al-manhaj wa muwaajahati inhiraafaat al-aqli fi al-'asr al-haadir loolu moo tax que ñu ubbi benn majaal tafkiir boo xam ne dañuy wax dawrul ta'liim ash-shar'i wal ulamaa fi tarsiikh haadha al-manhaj wa muwaajahati inhiraafaat al-'aqli fi al-'asr al-haadir ay fi al-'asr al-hadiis mooy rôle borom xam-xam yi nga xam ne waaye tamit rôle jàngale ci naka lañ mën a def ba nga xam ne inxiraafaat ci wàllum aqida ci jamono bi ñu nekk dana doon lu mun maanaam lu fiy jóge wala bokk luy wàññi ko kon ci gàttal bu njëkkee ci quatrième bi dañ leen woon rek ni nga xam ne noonu la war a demee mooy muxaddima bi da ngay bàyyi espace boo xam ne day wane ne yaa ngi dugg ci benn paragraphe bu bees gis nga def ko comme boo dikkee ci tarix iskaal bi nga def ko sous forme de question wala ay point ard bi nga bàyyi espace noonu boo dikkaatee bay def beneen fàqal nga bàyyi espace xaatima bi aussi la même chose mais muxaddima ard xaatima yooyu doo ko bind ci fooy bi kon foofu lañ leen jox dig daje wéne incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf